bismillahi qad badaxtu rajiya minhu taala an akuna najiya ci turu allah suñu boroom maa ngi tàmbali mission bi tey sàkku ci allah aji kawe ji kaaraange ak jàmm subhaanahu rabban bi ahli badri rafaha diinal mustapha zil qadri tey rendre gloire allah mi sàkk jàmbaari ahlu badr ñi jàppale woon muhammadin salla alayhi bisalaam bi alihi wa sahbihil jaali zalaam kooku mooy muhammad di julli ci moom tey sëlmal ci moom ci njabootam ak i saabaam ñoom ñi nga xam ne ñoo tax lëndëm jeex asaluhu bi xaqi bismillahi tashirahu liya zawil malaahi maa ngi ñaan allah mu blokel ma lépp loo xam ne dafay gàllankoor mission bu tedd bi lahu tawajjahtu maaha rijaali usdil hida muzahzihil lawjaali maa ngi jublu ci allah ak jàmbar ya doon muñ ca xare badar te du moyu seytaane lahu tawajjahtu bi man qad sabaru alal hida wa min siwaahu adbaru ñoom ñi nga xam ne dañoo am jàppalek yàlla suñu boroom moo waral seen kàttan ak ndam li ñu am ci kaw noon yi huwa allazi nasarahum wa ayadda wa jahaadul hida jihaada jayda ndam li ñu am ci kaw noon yi moo waral itam yàlla suñu boroom jéggal leen ci lépp te defal leen jàmm akramahum bil afwi wal ghufraani iz qaatalul hida zawil xusraani yal na yàlla mi nga xam ne moom rekk mooy ku noobul tey boroom yërmande bég ci waa ahlu badr ñi xeex ak noon yi lépp ci kaw topp ndigalu yàlla suñu boroom lahu tawajjahtu bil ixtisaabi wa kurrimu bi hadamil xisaabi jàmbaari ahli badr yi de dañu daan jaamu tey topp ndigalu seen boroom sans condition looloo waral bis penc seen boroom du leen àtte te du leen topp ci dara radiya anhumul mukarrimul ghafuur isdawaahu bi iznihi zawin nufuur dañu jaamu te topp ndigalu yàlla sans condition kon dañuy dem aljana te kenn du leen laaj dara bis penc xattal karimul jumlatal xataaya anhum wasaqa lahumul xataaya seen boroom jéggal na leen bépp xeeti bàkkaar teg ci defal leen bépp xeeti xéwal man amani minal hida bi xadri fa huwa mubarizun li ahli badri maa ngi ñaan yàlla képp ku ma jàppee noon mu am itam comme noon waa ahlu badr akramanillahu bi kawnihim maahi wa laysa lii fi gayrihi mimmat maahi yàlla defal na ma xéewal bi mu ma joxee comme àndandoo waa ahlu badr kon doy na ma sëkk ak barke naajaytuhu subhaanahu wa artaji minhu taala fatha kulli murtaji maa ngi sàkku ci yàlla mi nga xam ne mooy boroom yërmande mooy réaliser sama bépp xeetu projet asaluhu wa huwa rahimu an yujib jumlata ma minni bada fahwal mujib maa ngi bàyyi sama lépp ak yàlla sama boroom di ko wóolu tey am yaakaar réaliser sama bépp pas-pas ak yéene lahu tadarru'i lahu iltijaa'i wa antajil yawma qada hawjaa'i maa ngi sàkku ci yàlla ak humilité réaliser sama mbooleemu xeetu projet ba lépp mat sëkk rajawtu min rabbin rahimi kaanali wa qadaani lahu wa sirri saanali maa ngi sàkku ci yàlla mu aaral ma kaaraange bu mat sëkk li nga xam ne mooy sama secret hawziya fi daarayni ma ashaa'u bi kawnihi yaxluqu ma yashaa'u di ñaan ci màggaayu sama boroom mi sàkk lépp mu defal ma lépp li ma bëgg ci àdduna ak alaaxira yasuuqu lil muna bila xisaabi kama lahu kulliya zaxtisaabi yàlla mi nga xam ne mooy aji baax dina ma garantiral lépp te du ci fàtte dara moom mi nga xam ne moom sama lépp musalliyan ala nabi muhammadi wa alihi wa sahbihi wal hummadi di julli ci muhammad tey sëlmal ci moom ci njabootam ak i saabaam code bu islam vidéo numéro 4 auzu billahi min asheytaani rajim bismillahi arrahmani arrahim inna allaha wa malaikatuhu yusalluuna ala nabi ya ayuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima ndaxam dey yàlla ak mboole mi malaayikam dañuy julli ci yonent bi kon yéen waay gëm yi dee leen bari li ngeen di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam
wa sallallahu taala ala seydina wa maulana muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama taslima barke cheikh ahmadu bamba fépp abdul qadim boroom xam-xam fa yàlla. assalaamu aleykum. ñoo ngi nuyu lépp lu yàlla sàkk. ñoo ngi sant allah subhanahu wa taala mi nga xam ne amul fu mu tàmbalee amul fu mu yem. di ci boole suñu sant yi ñuy jagleel boroom juróom-ñaari asamaan bépp xeeti mbindeefam bu am bakkan ak bu amul bakkan bu ñu mën a gis ak bu ñu mënuta gis ci juróom-ñaari asamaan yépp. di sant yàlla mi yeyow mbaax ci lépp li wees lépp lu ñuy dund fi ñu toll ak lépp lu ñëwagul. di sant yàlla ba faw ak ci suñu 4e vidéo bi. nuurun ala nuur. leer ci biir leer. yahdillahu li nuurihi man yasha. yàlla suñu boroom mooy tànn ki ko neex tàbbi ko ci biir leeram. saar numéro 24 an-nuur leer gi aya 35. sanuurihim ayatina fil afaaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu al-haqq. dinañ leen won suñuy màndarga ci jawwu ji ak ci seeni jëmm ba mu leer ni midi ba mu leer naññ ku ne ni alquraan moom rekk ay dëgg. saar numéro 41 fusilat li ñu tas te fësal ko aya numéro 53. bal huwa qur'aanum majid. sàllaaw de alquraan bu màgg la. fii lawxim maxfuuz. jóge ca àlluwa lahul maxfuuz ca yàlla suñu boroom. saar numéro 85 alburuj mboole mi biddiw yi aya 21 ak 22. law anzalna haadha alqur'aan ala jabalin la ra'aytahu xaashi'an mutasaddi'an min xaashiyatillah wa tilka al amsaalu nadribuha linnaasi la'allahum yatafakkaruun. suñu wàcce woon alqur'aan bi ci montagne di nga gis mu weeru ba toj ndax ragal yàlla dëgg gu mel ni ñoo ngi koy wax nit ñi ndax ñuy xalaat. saar numéro 59 alxasr gàddaay bi aya 21. wa tilka al amsaalu nadribuha linnaasi wa ma yaqiluha illa al aalimuun. lii mooy waxin bi ñuy waxee ak nit ñi waaye ku yàlla may déggin mooy am dégg-dégg bi. saar numéro 29 al ankabut jargoñ bi aya 43. liya'lama an qad ablagu risalaati rabbihim wa ahatta bima ladayhim wa ahsa kulla shay'in adada. ndax ñu mën a xam ni jottali nañu ni mu waree message yu seen boroom dafa daj ci xaminam li ne ci ñoom teg ci lépp daf ko utal lim. saar numéro 72 al jinn jinne yi aya 28. laka lisaani mahal janaani wala udaani ka shuharaa'i. jox naa la sama làmmiñ ak sama xol tanduwuma di bind ni yeneen bindkat yi. cheikh ahmadu bamba xadim rasul jëwriñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba faw. gis nañu ci suñu vidéo yi wees arafu mim arab dafa taxaw 24e position ci biir alphabet arab. araf bi ñuy wax m ci nasaraan dafa taxaw 11e position ci biir alphabet italien. araf bi ñuy wax m ci nasaraan dafa taxaw 13e position ci biir alphabet français ak anglais. suñu boolee taxawin bi araf bi ñuy wax m taxaw ci biir alphabet italien ak ci biir alphabet français ak anglais daf ñuy jox 11 plus 13 ñu am 24. kon miim arab mooy m ci nasaraan moo ñuy jox 24. gis nañu ni araf bi ñuy wax m ci nasaraan dafa taxaw 11e position ci biir alphabet italien. kon chiffre bi ñuy wax 11 benn élément la ci biir ensemble m-it. m-it moo ngi tekki araf bi ñuy wax m ci biir langue italienne. gis nañu ni araf bi ñuy wax m ci nasaraan ci biir alphabet français ak anglais dafa taxaw 13e position. kon chiffre bi ñuy wax 13 benn élément la ci biir ensemble mfa. mfa dafay tekki araf bi ñuy wax m ci biir làkku français ak anglais. suñu boolee chiffre 13 di position bi araf bi ñuy wax m taxaw ci biir alphabet français ak anglais. kon 13 daf ñuy jox 1 plus 3 égale 4. kon chiffre 4 dafay daal di nekk élément bu bees bu ensemble mfa
kon arafu m ci français ak anglais daf ñuy daal di jox 4 suñu taqalee chiffre 11 di position bi arafu m taxaw ci biir alphabet italien ak chiffre 4 bi ñu arafu m français ak anglais jox dañuy daal di am chiffre 114 nekk élément wu ensemble MITFA MITFA moo ngi tekki arafu m ci biir alphabet italien français ak anglais kon arafu m ci biir alphabet français anglais ak italien daf ñuy seede 114 saaru alquraanul karim kàddub yàlla suñu boroom gis nañu ci suñu vidéo yi wees 74 daf ñuy jox benn taxawin bi turu allah subhanahu wa taala taxaw ci biir alphabet arab ak ci biir alphabet nasaraan 74 di ñu jox itam saaru almuddasir ki mbubboo manto ci biir alquraanul karim gis nañu itam ci biir saaru almuddasir ki mbubboo manto allah suñu boroom mooy wax ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon 56 bi nga xam ne mooy mboolemi aaya yi ne ci biir saaru muddasir ki mbubboo manto dafay daldi nekk kàddub yàlla suñu boroom ndaxte ci biir 56 aaya yi ne ci biir saaru muddasir ki mbubboo manto allah suñu boroom moo ciy wax kon suñu jàngee nombre 56 bi nga xam ne mooy kàddub yàlla suñu boroom ci biir saaru almuddasir ki mbubboo manto suñu ndeyjoor jëm suñu wàllu càmmoñ daf ñuy jox nombre 65 ñu daldi am 65 numéro saaru atalaaq lu tas ci biir alquraanul karim kon ci biir saaru numéro 65 atalaaq lu tas allah suñu boroom mooy wax teg ci dolli suñu jëlee 65 numéro saaru atalaaq lu tas ci biir alquraanul karim boole ko ak 99 numéro saaru atalaaq lu tas gannaaw gàddaay bi dafa ñuy jox 65 plus 99 ñu daldi am 164 suñu boolee nombre 16 ci biir 164 dañuy daldi am 1 plus 6 moo ñuy jox 7 kon chiffre 7 bi ñu am ak chiffre 4 bi des dañuy jox 74 nekk benn taxawin bi turu allah subhanahu wa taala taxaw ci biir alphabet arab ak ci biir alphabet nasaraan mu joxaat ñu 74 numéro saaru almuddasir ki mbubboo manto ci biir alquraanul karim ndaxte suñu boolee 74 numéro saaru almuddasir ki mbubboo manto ci biir alquraanul karim ak 4 numéro saaru almuddasir ki mbubboo manto balaa gàddaay bi dañuy daldi am 74 plus 4 moo ñuy jox 78 suñu jàngee 78 suñu wàllu ndeyjoor jëm suñu wàllu càmmoñ dafa ñuy jox 87 kon suñu jëlee 99 numéro saaru atalaaq lu tas gannaaw gàddaay bi génnee ci 87 di jànginu 78 ci sens opposé ñu amee ko gannaaw bi ñu boolee 74 ak 4 nekk numéro saaru almuddasir ki mbubboo manto ci biir alquraanul karim ak balaa gàddaay bi kon dañuy daldi am 99 moins 87 moo ñuy jox 12 ñu daldi am 12 di mboole mi aaya yi ne ci biir saar numéro 65 atalaaq lu tas kon ci mboole mi 12 aaya saaru numéro 65 atalaaq lu tas allah suñu boroom moo ciy wax ndaxte suñu demee ci biir aaya numéro 12 di aaya bi mujj ci saar numéro 65 atalaaq lu tas allah suñu boroom moo ngi fay wax naan allahu alladi xalaqa sab'a samawaatin wa min al ardi mislahunna yatanazzalu al amru baynahunna li taalamu anna allaha ala kulli shay'in qadirun wa anna allaha qad ahata bi kulli shay'in ilma yàlla moo sàkk juróom-ñaari asamaan ak juróom-ñaari suuf ndigalam di wàcc ci seen biir ndax ngeen xam ni yàlla rekk moo am doole te moo xam lépp aaya bi ñu jàng léegi moo ñuy digal ñu wëlbati ñaari arafu laam yi nekk ci turu allah subhanahu wa taala jële ci suuf jëm ci kaw suñu ko defee ñaari arafu laam yi ne ci turu allah subhanahu wa taala dañuy daldi jox ñaari chiffre 7 ñu daldi am juróom-ñaari asamaan ak juróom-ñaari suuf kon allah subhanahu wa taala moo ngi ñuy seede ci biir turam
ni moom rekk moo sàkk juróom-ñaari suuf yi ak juróom-ñaari asamaan yi. ak nombre 177 benn yoon suñu jàngee suñu ndeyjoor jëm suñu wàllu càmmoñ. allah subhanahu wa taala di ñu ko seedewaat ñaareeli yoon ak nombre 177 suñu jàngee suñu wàllu càmmoñ jëm suñu wàllu ndeyjoor. kon juróom-ñaari asamaan yi ak juróom-ñaari suuf yi ñoo ngi seede yàlla mi nga xam ne moom rekk moo leen sàkk ndax dañoo feeñ ci biir turam. kon suñu wëlbatiwee ñaari arafu L yi ne ci turu allah subhanahu wa taala ci nasaraan jëm suñu wàllu càmmoñ, dañuy daldi am juróom-ñaari suuf yi ak juróom-ñaari asamaan yi ci biir turu allah subhanahu wa taala ci nasaraan. suñu jëlee ñaari arafu a yi ne ci biir turu allah subhanahu wa taala ci nasaraan, teg seen palaas chiffre 1 di taxawin bi arafu a taxaw ci biir alphabet nasaraan, dañuy am ci biir turu allah subhanahu wa taala ci nasaraan yàlla moom rekk moo sàkk juróom-ñaari asamaan yi ak juróom-ñaari suuf yi. ak nombre 177 benn yoon suñu jàngee suñu càmmoñ jëm suñu wàllu ndeyjoor. allah subhanahu wa taala di ñu ko seedewaat ñaareeli yoon ak nombre 177 suñu jàngee suñu ndeyjoor jëm suñu wàllu càmmoñ. gis nañu ci suñu vidéo yi wees araf bi ñuy wax laam dafa taxaw taxawinu 23 ci biir alphabet arab. kon arafu laam bu ne ci biir turu allah subhanahu wa taala daf ñuy jox 23. gis nañu ni suñu wëlbatee ñaari arafu laam yi ne ci biir turu allah subhanahu wa taala jële ci suuf jëm ci kaw, dañuy daldi am chiffre 7 ñaari yoon di ñuy jox juróom-ñaari asamaan ak juróom-ñaari suuf. kon arafu laam bu ne ci biir turu allah subhanahu wa taala daf ñuy jox ñaari valeur numérique. valeur numérique 23 bi mu ñu jox mooy taxawinam ci biir alphabet arab, ak valeur numérique littéraire 7 bi mu ñu jox. suñu boolee ñaari valeur numérique bi ñu arafu laam bu ne di jox, dañuy am 23 plus 7 moo ñuy jox 30. ñu daldi am 30 valeur numérique grammaticale bu arafu laam. kon ci wàllu grammaire nii lañuy amee valeuru arafu laam.